bii nii 19-20 non Dakar dañu war a yëngal ñun soxla nañ ko nag waaw soxla nañ ko du ma génn foofu te du ma dem ci ki nga xam ne mooy diggante Quench ak Mbaye Gouy Gui ba tey maa ngi ci Dakar yaa ngi Dakar waaw ñu gis Quench démb bi mu ñëwee tuus na mais ñu gis seen muscle yëngatuwul ñëpp loolu la ñu waxtaanee naan mais Quench xanaa xeer la defoon ci yaram looloo xaw a jaaxal ñëpp nag non Mbaye Gouy Gui moom si wàllu entraînement waaw wàllu entraînement Mbaye amul mbër mu ko gën a ñeme entraînement ba mel ni Quench bi ñu gis démb pour dire vrai non Mbaye dafa ñeme entraînement Mbaye da nga koy gis si salle yi waaw da nga koy gis si dune yi da nga koy gis si gradin yi man nag man mbër su ma la gisee ci trois kii yooyu 3 lieux yooyu rek dune gradin contact ne ci école bay mbëkkante non yaa ngay am sañ-sañ Mbaye li mu war a bëri rek mooy bi pa il faut mu offensive c'est un combat offensif la war a bëri sama doom la yenn saa dañuy déggante bu baax téléphone mais am na combat yoo xam ne il faut être offensif pour nga gagné ko mais père xam nga da nga toll ci Ndakaaru foo xam ne Ndakaaru buñ la woowul sax dañuy xaar say sorti pour ngay dimbali xale yi moo tax tey ma ne Mbaye Gouy Gui offensif boobu ngay wax noonu nan la war a mën a offensif ci mbër mu mel ni Quench bi nga xam ne ñëw na li ñuy dégg ni daaw na de parce que nag ci xale yi toog na moom mooy ci xale boo xam ne toog na fi 13 ans yoo xam ne déggul muñal moom Quench waaw kon combat bi mu nekk combat boo xam ne dafa war a ñëwaat wala dafa am cër ci làmb kon Mbaye tey la mooy avantage am ci làmb ji xam nga tey su ma waxee si avantage am rek waaw mën naa am yu ma feeñal dëgg la mais ñoom xale yëpp ñu si bëri am nañ sama numéro dëgg la des fois dañuy war nañ mooy mën a jël ci suuf suñ ma jëlee si suuf li ne fii waaw ma wax leen si lu bari mais nii am na loo xam ne su ma ko waxee mun naa indi ay yàqu-yàqu mais je pense que ne bu déggee yi dina ma jël ci suuf incha allah ba léegi ñu ci Ndakaaru buñ jógee ci Mbaye dañuy dem ci nga xam ne mooy daj dëgg bi may wax mooy diggante Ada Fass ak Liss Ndiago combat boo xam ne indi woon na polémique bi ñuy doog a ñëw mais bu ñu nee ba ci biir dundalaat nañu lamb waaw damay wax ne boobu njar ndéem la xare Badar dama koy tudde noonu waaye lu mel ni xale Badar moom mënul am mais waxin la ak déggin dëgg la mu doon nag ñoom ñaar dañoo soxla lamb ji lool parce que bi ko Liss Ndiago dëkkee Ada dafa noonu du ma bëreeg yow toll maanaam exego ci man pour bëreeg man exogo ci man pour bëreeg man mais ñu dem ba ci biir làmb doon business. business moo leen boole ñoom ñaar. business moo leen boole ak léegi li gars yi di dóor ci table yi da nga koy jël. dëgg la xaalis a tax ngay bëre. dëgg la un promoteur ñëw la fay leen lu ko jar da ngay bëri ji. léegi ànd jël combat bi. am fu mu jógee si la de guerre. kon bi dañuy wax défaite interdit pour moom. waaw si défaite interdit la. Ada Fass warul ñàkk lamb ji. parce que mënoo xeeb waa ji. ba mu lay dëkk. nga ne ko du ma sa morom. léegi nga moom mu bëre daan avec la manière. parce que ki mu daan aussi. Lac Rose la daan. Lac Rose la daan. te Ada Fass Lac Rose dafa jóge ci. te Ada Fass daraan wax naan Lac Rose moo tax mu dugg ci lamb. waaw xam nga idolam mu ngoog maanaam Lac Rose jóge ci Liss Ndiago ak ne lamb ja demee. non mais revanche revanche c'est un combat revanche pour Ada Fass. Ada Fass dafa war a ñëw jëlal revanche bi nga xam ni mooy Lac Rose ba pare teguwaat ci yoon parce que ci defet la jóge ñaar yooyu ñuy bëri waale mais nag sama xel dal na ci moom quand même. comme waaw état de forme moo ko gis mu liggéey sama xel dal na parce que pour dire vrai Ada état bi mu am nii bi muy bëre Lac de Guiers 2 amu ko kon tiré na leçon ci li mu génn nii léegi nag ne lii dama ko war a gagné te il a les capacités pour gagner Liss Ndiago am na bëri parce que mën na bëri parce que bi muy bëree Lac de Guiers man xaw ma woon ne Ada Fass am na qualité yooyu te gis nga da ko mal ba dernière minute sax ñu ànd daanu peut-être par chance kee féete ko kaw ma ñëw gis ne dafa yokk bi ba dafa yokk dooleem yokk doole un Ada Fass boo xam ne musclé des muscles saillants la yor léegi nag leen amaan na chance digg bëri bi def na MMA ci diggante bi gagné yooyu yëpp mental lu baax léegi le jour ci li ma koy conseillé daal mooy bu demee pour xeexi na ko teg si yoon bu mu xeexu mbedd
Ada Fass combat bi bu mu xeexu mbedd buy na xeexu normal. la moo tax nga naan maanaam xeexu normal xanaa adversaire bi muy dégg dafa garaaw. waaw parce que adversaire bi day xool day liir. dafa liir Zoss dóor ko mu daanu. liir Lac Rose dóor ko mu daanu parce que yëpp da ngay gis Lac Rose dafa ñëw pour acculer ko pour jéem ko duma. waaw. Lac Rose loolu la bëre ak moom. tey ma génne la làmb yu dugg maanaam attaque boo xam ne c'était pas bien kon kii da ko xool touché ko bu garaaw la ko touché Lac Rose daanu moo tax ma ne Ada Fass bi bu ñëwee di xeex bu mu xeexu mbedd xool su ma waree dóor su ma warul dóor du ma dóor mais pata non loolu jeexalu làmb ji. Ada war na mën a ñëw rek cokkaas daw jàpp bëri war na mën a nekk wala loolu du kale làmb ji. non il faut ñu jëflante ñoom ñaar. làmb ji moo laaj loolu il faut ñu jëflante parce que ku si ne dafa am loo téye kii nee na soo ma nee daan yàlla naa bon mooy seen waxu xale yooyu. dëgg la donc. mais nga yaakaar ñoom ñaar seen waxante est-ce que kenn mënu cee ñëw wor làmb. non mais staff bi da ciy joué xam nga bu ñu naan staff. bu ñuy wax staff dafa am solo ci combat yu mel nii bon staff mun na gagné combat bi. kon da nga jàpp ñaari xale yi seen staff bu baaxee ku ci gën a baax staff mun naa am a baax staff mais bu ñu leen bàyyee noonu combat bi mun na gaaw ñaa bu ndaw ak kii nu mu tudd ak ama neex. ñaa bu ndaw lan moo ko daaneel. bëgg mu jeex un jeune comme ça presque 1 mètre 2 mètres yu manqué am liggéey ba dee ñëw bëgg a bëre ci ay secondes. lamb dafa dépassé foofu moo tax liir am na ci te dinañ xeex bëre ba nag bu ñu laxasoo ñu xool ko dàq bëre. mais liste bu ñu xoolee arrière tuuti ces 2 derniers combats dafa ñëw wane xeex mais ci wàllu bëre nag ñàkkul mën a bëre ndax day bëri suuf moom Liss Ndiago at poids bi mu yor nii est-ce que du ko handicapé. non poids bi ba xam nga début bi ñuy wax poids mais man gisaat naa ko bi poids bi wàññi na. dafa yokk benn instant jékki-jékki contact xam naa contact yu bëri yi. day wàññi poids. ñuy dund lamb yoo xam nañ ne commencement bi da ngay jël masse. mais après contact yeeg dóor saak yeeg. jaxasooy après da ngay def ba poids léegi nag poids bu wàccee ba jeex lay des mooy doole ji. mais ne ëppante wuñ doole ñoom ñaar. te bu ñu jugé kon ñii wax naan Ada Fass yow yaa ëpp Liss Ndiago doole ñooñu loolu la di wax. ñooñu li ma leen wax. buñ ko gëm loolu. ëpp ko doole de. te lamb ji ñu jëm nii. ku la ne yaa ëpp doole yaa mën. kooku buul nga am ndam. kon ki ci gën a respecté adversaire rek war ngaa mën a am ndam. war nga mën a am ndam ak liir ñu liir combat bi daal liir si la bokk maanaam dal. science xel mais Ada booy taawun la. mais ñaari xale yooyu noonu gëm nga ni ëllëg ci biir war na ñëw mën a bokk ci pied lamb ñoo xam ne lamb da leen soxla ëllëg muy diggante Ada Fass ak Liss Ndiago doon dafay nit ñi neen da leen xaw a jox Modou Lo ak Balla Gaye. waaw xam nga lamb dafa bëri ay phénomène léegi. dëgg la léegi gox boo dem rek am na phénomène yu génn foofu. dëgg la loolu nag mooy charme lamb ji léegi. soo demee ay ginnaaw raay ñoom prince nga fa. ay Diop doo nga fële. ay maanaam fu bëri gox yi léegi. ku ci nekk ay phénomène nga fay génn phénomène nag li koy indi mooy lan. mbooloo. kon lamb ji léegi nekkatul nga nekk mbër. il faut nga am ay mbooloo rek. dàqal bëre jinne boo amul mbooloo dootoo bëre. léegi nag moo tax dañuy lancer rek appel rek. Ndakaaru Medina. fu doomu Medina di bëreeti na booy génn. yëngal gësam Suez stade bi mooy tax booy teel a laal ci 50 millions yi 80 millions yi si. mais boo ko amul doo ko laal. lamb nekkatul ci mën naa bëre kii léegi mbooloo la rek boo liiree ñi fi nekk yëpp am cachet yu baax mbooloo leen tax ñu am li ñu am. léegi père nag xam nga comme dañoo soxla 9 points. waxal ci Ndakaaru foofu après dinañ duggaat ci Ndakaaru léegi yow lan nga leen di wax ñoom ñi nga xam ne mooy ñetti combat yi ak supporter waaw 9 points lañ soxla. waaw muy Mbaye Guy gi. waaw di Serigne Ndiaye. waaw di Ada Fass. li ma leen di ñaax rek. waaw mooy maanaam 9 points yi mujj yëpp dañ ko ñàkk. waaw léegi nag jot na ñoom ñu xam ne dafa am tuuma bu ñu war a teggi. day am foo xam ne tuuma la da nga koy non yi passé jàll na mu ngi si ginnaaw mais yii sunu bakkan lañ ciy teg mbooloo yi ñu war a am yi ñu war a topp ñun ñuy topp li ñu topp léegi la des nag mooy loolu làmb du dara lu dul ngarmi la ak jom ak gëm-gëm. ñoom ñetti xale yi loolu mi ngi ci ñoom. lépp a ngi si ñoom pour dire vrai. léegi li des nag mooy seen staff yi buñ demee jour làmb ji parce que staff day liir làmb de.
mais xale yi dañoo xaw a dëgër bopp dañuy dem ba ci biir demee seen xelu bopp loolu nag nee nañ lu ci ëpp mooy ñàkkaloo xale yi seen i bés yu mag yi. non c'est-à-dire mbër commencement lamb da ngay déglu staff bi mën nga dem ba ci biir nag gars yi li ñu ma wax arrangé wu ma nga changer stratégie parce que ñun bu njëkk bu ñuy bëree ñun ñu entraîné nañu lii ngeen def loolu dañ koy respecté bu ñu demee ba ci biir nag xam ne lii arrangé wu ñu def ñuy doog a def leneen mais pour le moment ñoom ñetti ñëpp pare nañu liggéey lañ ñu war a liggéey le jour yi ñaanal leen yàlla may leen ndam mais nañ ànd ak dal et puis di yóbbu lu war a daan waajee. mooy lan xam nga la dinaa la wax benn affaire. waaw des fois mbër nga ngeen ko ba stade entraîné wu leen wala yebu leen ko li tax mu daan mbër mi. stratégie dafa am yéen ñi ne football. waaw sama ñaari gars yi si tëddee football ay footballeur lañu. waaw mais da ngay am stratégie. li daan mbër. tey ma làmb ji ma jëm stratégie lii la mais am na yoo xam ne dañuy entraîné pare bu ñu demee làmb ja amuñu stratégie bu ñu daanee mbër parce que entraîné wuñ ko loolu des fois day indi ay jafe-jafe mais war nga taxaw ne lii laa entraîné lii laa war a def boo defee loolu sottil nga def leen mais booy bëri nañu si bu ñu demee stratégie bu ñu am. leen neex la ñu def lu leen neex boobu laa ñëwee Ndakaaru nee nañ. waaw. kereeru jën kere yaa tax mu arrière Ndakaaru ko wax lu tax mu ne papa ji moo xool ay combat yoo xam ne baaxul mu jëlloo ko doomam. ñu naan na problème mu kese la wala papa ji dafa bëgg rattrapé waat li nga xam ne dafa ñàkkoon ci làmb. waaw lu bëgg rek nga ñëwul ñu foog per. yàlla xam na ñàkkuma dara. dëgg la yàlla xam na loolu. lépp lu ma war a am ci làmb am naa ko yàlla xam na loolu. dëgg la mais dañoo nekk fu naqaree wax. amoon naa ci liggéey bu baax. waaw. te làmb taxoon ma am ko. dëgg la am naa ci njaboot. dëgg la ñu ngi bëre. te la ma ci war a lekk naa ko. des fois nag gars yi da ngay leen di comprendre. da ngay comprendre seen wax yooyu yëpp dañoo yéene rek dañoo yéene bëgg jën dem ca kanam te combat yi mujj a bëre yëpp mënoon na ci génn combat jën yi mujj yi bu Zarko yi mënoon na ci génn bu Fils de Balla bi mënoon na cee génn parce que liggéey na ci am na ci doole la ñu war yëpp def nañ ko. est-ce que def na ci coono bu métti coono bi war a mën a daan mbëri parce que nee nañ contre Zarko jën bi mu ñëwee dafa jël masse boo xam ni xaaruñu ko ci moom. boobu gaañ dafa gaañ boobu jën blessure la bëree nit lu métti loo xam ne kenn xamul promoteur mi ngi doog a ñëw li gars yi di def nii mënoon nañ ko defee te buñ ko defoon dañ ñu koy accepté mooy dugal médical mënoon nañ ko te maanaam du doon médical boo xam ne lu ñu fal fii si la wala lu ñu kii la non non mais lu amoon la yàlla xam ne ñun xam nañu mais nañ ko ne comme que jën bi doog a ñëw nañ ko gérer peut-être ëllëg yàlla mën leen defal ndax état bi ñu waroon gis si jën bi boobu gisuñu ko mais bu Fils de Balla bi état bu wóor la Fils de Balla bi moom xaw na bett ñu bëri. non état bu excellent la indi peut-être juum nañu si tegtal rek parce que kii mën na jàpp day jàpp ñu jël benn tegtal muy morceau bu verte boobu laxasu ko ci ginnaaw laxas bu dëgër te mënoon na doon lu oyof ñu juum nag doo daanu dañoo juum. mais jën tey ñun ñi nga xam nañ jën ñu seetaan ko mbapat mu bëri mu extra daan daw di jël tànk ñu gis say combat bi mu ñëwee après son premier défaite ci làmb dafa ñëw nekk ci ay dynamique de victoire ay poña mbëri fi nekkoon lu dëgg ñoom demul loon daan ku ci mel ni Marley ak ñeneen ak ñeneen lu mel ni jën bëri bi dafa rëcc kon Fils de Balla ñëpp di xaar jën kere boo xam dafay bëri Balla Fils de Balla yóbbu ko à mesure mu ñëw jàll lan moo waral loolu. waaw mooy erreur bi ma wax rek des fois erreur lu tegtal la. làmb dafa am lu mu baaxee. boo defee nii tegtal def lii tegtal ba nag ni ñu ko defee moo baaxul muy fa boobu fa Fils de Balla téye loolu bu fa nekkul woon bu amul fu mu téye kon ba nga combat bu métti la ñuy bëre dana xeex dana bëre mais des fois dafay demee noonu nag yàlla def nañ loolu yëpp mu ngi suñu ginnaaw. ñoom ne suñu kanam. law waaw loolu yëpp léegi mu ngi suñu ginnaaw. ngeen waajaloon bés dem ba ci biir adversaire ba dugal médical te gars yi nee nañ sax ci biir wax est-ce que jën pare woon na kon mais Pokola mbaam bi mooy xale Pikine bi nga xam ne ku mu dajal say waajur wala say ñi nga dëkkal wala ñi bokk équipe bi duñ nelaw. waaw xam nga
pare na au pas bés ba daal waajoon nañ ko. dëgg la. waaw waajoon nañ ko. waaj boo xam ne. comme d'habitude rek. dëgg la ñu ngi xeeb bés. ci dugal médical nag comme que si médecin la dem ñoom ñu dugal médical. médecin CNG yi accepté ko. ñu amu ci luñ si wax dañuy continuer waat suñu liggéey rek nekk suñu rëq waaj xam nañ ne daal ñu ngi waaj te la woon mbonni na. waaw la woon yooyu nañ mun nañ doon sarax ay sarax la woon wala lu war a am la. kon la fa nekkoon sarax la jeex na romb jeex na lañ doon may la benn ngelaw bu doon romb la. man de loolu laa gëm man papam loolu laa gëm moom it moom loolu la gëm. est-ce que xam nga ni Diène Kaïré te loolu day am ci làmb. waaw law waaw loolu ci sport la bokk ah. dëgg la waaw yaa di oo ay débat sport noonu la. football da ngay gis ay équipe yoo xam dañuy jékki-jékki haut niveau bi sax laa lay wax ah. par sagre yàlla teg la ay 4 match 5 ñu gañe leen. dëgg la équipe bu championnat yi nooy mbër yi noonu la ñuy dem fii am na si ay mbër yoo xam ne nga xool ci Balla Gaye rek. dëgg la xool ci Eumeu Sène ñooñu ñëpp toll nañu ci ay guddi yoo xam ne Balla Gaye guddi yu métti. daan benn mbër daal di ñëwaat. kon combat bii nii mën nañ ci gis Diène Kaïré bu parfait bu bees tàq. bu bees tàq boobu laa ñëwee équipe bi. waaw am manique am dérangé tey xale yi nga leen di tàggat tey ñu gis tey waaw Bébé Diène en plus moom it Bébé Diène ñu bëgg a xam fan la toll moom Bébé Diène. xale yi nga lim yëpp. am na ay jafe ñoom ñëpp am nañ ay jafe tuuti. loolu dafay am ci équipe. dëgg la waaw. day am ci équipe nga jékki-jékki rek affaire yi doxul. mais li tax mu doxaat mooy ñoom ñu liggéeyaat te ñoom ñu ngi ci. Bébé Diène yàlla def na gaañu woon na fii sax la gaañu. am na benn reporter sax bu ma gis mu ne man c'est-à-dire làmb léegi dafa bëri ñoo xam ne amuñu xam-xam ci làmb law di ci wax. kooku dama mu ne lan moom dafa ñu nekkee jafe-jafe yooyu ñun war ñu ko woon forcer ay entraînement moo ko gaañ. mais da ngay wax lu la leer boo xam ne entraînement fii la entraîné ba pare. bay waaj a ñibbi ay mbër songo dal ci kawam loolu mooy gaañu bi de. du leneen. te nit ñi nee nañ waa équipe bi ñoo ko forcé ba mu gaañu. fii la entraîné ba pare. ay mbër jóge fee di bëre xam nga day am fi comme ni may. dëgg la comme ni ñu toogee di waxtaan ni toogee ni mbër mënoon na songe fee. ñoo fi mbëkk man loolu dal na ma fi. may ko ci rek booy ñëw dal sama tànk moo xam heureusement sax jour boobu yàlla daf gaañu loolu mooy problème bi mais Sénégal moo bëri ñuy wax duñ si maîtriser dara dañuy wax rek. ba pare di wax naan Bébé Diène ak Diène Kaïré neexalatuñu Père Kaïré ak Bébé Diène neexalatuñu moo tax Bébé Diène gisatuñ ko buñ feebaree dañ ko da ko seetaan xoolu ko xool ci lu mu ne ñu ngay wax rek. Korité bi passé day envoyé na ma ne ma père xoolal sa wéef. ah macha allah. Korité non tabaski bi. macha allah macha allah. mu ne père xoolal wéef bi ndéwénal laa ngoog ñooñu samay doom lañu. dëgg la te kenn mënuñu fexe ba ñu doon sama doom li ma yéene Diène moom laa ñoom xam nañu loolu sax mais nit ñi nag ñoom buñ sañoon fu problème rek ñoom toujours ñu ngi ay problème ci kër gi wala mais kër gi écurie bi dafa am kilifa gi. dëgg la écurie Soumbé Dioune dafa am kilifa rek man maay kilifa gi te lépp si yoon laa koy jaarale. kenn du jéggi wala nga xool xanaa sama ginnaaw mais nit ñi nañ leen ba xam nga problème mu Ndakaaru tey suñu problème ñu Ndakaaru du mbër yi de mais ñu ne si ginnaaw mbër yi ñoom ñoo jaxase xale yi rek. surtout loolu parce que problème bi dafa mel ni man jug laay topp dafa judd ci Bébé Diène la coow la jógee ba léegi Ndakaaru ñu gis xale yi dispersé bi kii naan kii laay àndal kii naan kii laay àndal lu waral loolu père. mais loolu arrangé wu leen. père da nga ci war a wax. law xool boo demee parcelle gis nga ni mu dëgëre. waaw nga dem Pikine léegi ni mu dëgëre. waaw yëmbal gis nañ ñu koy def léegi benn baraak yëmbal nga dem léegi Tëngéej. ama neex ñoom Youssou Ndour ñoo ñëpp gis nga benn. dëgg la léegi nag ñoom mbëri ils sont majeurs et vaccinés. nañ jël seen responsabilité jëlante seen téléphone man jéem naa ba taay pour dox loolu am mais toujours y a ñoo xam ne ñu ngi si derrière des gens mal intentionnés toujours ñoo yàq esprit booy yoon su yaa may dégg donc li ma bëgg mooy que ñoom xale yi nañ jëlante ay kii ñu tudd nañ jëlante ay numéro wootante bu un jour ñu ne law ñun kat war nañ daje fi entraîné ñoom ñëpp ñu ñëw doon benn mais ñun si ginnaaw la ñu mën a nekk rek di ko pexe naa ko ba sonn nag mais des fois day am ay yoo xam ne doo comprendre mais comme li ngeen def keroog ñëw si Serigne Ndiaye ba liggéey mais nag du ma découragé gis nga booy def lu baax bul découragé yow nekk ci rek parce que yàqkat yi toujours ñu ngi fi mooy bëgguñu ko ànd. kon Dakar nu mu neexoon seen jamono yi xale yi ñëw tey bëgg a yàq way bi. parce que boo xoolee jamono ni mu demee léegi ak démb du benn démb ay nit ñu civilisé ay nit ñu baax ñoo xam ne am nañ am ay vécu am ay valeur mais
léegi ku ñu jox la micro da nga gis koo xam ne dañuy xam ne kii dafa naan ba mandi wala am na nu mu mel wala kenn xamul nga dékk ko micro muy saaga nit ñi loolu fi am na ñun suñu jamono dañu amoon loolu. xalaatuñu woon loolu. xalaatuñu woon loolu mais léegi li am léegi ku ñu neex la ñuy dékk micro lu la neex wax saaga wax loo non loolu du àdduna. mais defaraat Dakar est-ce que Gris Bordeaux mi nga xam ne moom moo nekk lutteur en activité pour le moment il est en fin de carrière mais est-ce que du moom tamit am na ci part de responsabilité pour war a mën a ñëw taxaw ñi nga xam ne ñooy ay doomam ak ay raxam ak i jabaatam ndax ay magam defoon nañ ko yéen defoon ngeen ko. loolu lu war la. waaw loolu lu war la. semaine bële paase sax woo naa ko téléphone. woo naa ko téléphone. waxtaan nañu. ah je pense que nag li ñu waxtaanee. ah mi ngi ci yoon bu ko gëmee ñu liggéey ko xale yëpp nañ doon benn. mënuñu dem te duñu waxtaanee ki nga xam ne mooy garage xale bi nga xam ne fu mu toll nii yàlla dimbali na ko jéggagul sax fu mu war a yegg mais mbooloo ci ginnaaw mbooloo ma ngay wax noonu moo ngi koy topp moom it est-ce que yaa ngi taxaw ci ay tànkam pour mu bañ a def ñi nga xam ne magam yi def nañ ko fi mooy gis tuuti succès rek toll niveau boo xam ne yeggoo fa. man de saa yi may wax sama tëraayu ba mel laay wax. waaw dépassé naa fu may sànnee xale ay fleur maanaam li ma defagum ci làmb ñoom ñëpp commencé naa si teg de fil génn ba ci suuf ñoom kenn defagu ko ci. carrière bi ma bëreegum kenn bëreegu ko. kon man su may wax ak ñoom dañ may déglu mais li ma gën a neex si moom gis nga li mbooloo mi di bëri yëpp daf may déglu. te loolu c'est important parce que des fois xale succès day teel a ñëw rek ñu dof bëri na ñu bëri loolu moo leen dal succès wala mbooloo mi dañuy doog a ñëw rek mu dof mais déranger daf may woo téléphone père loo leen wax loolu laa wax père lii père laa bu ku bëgg a wax waxu dof sax moom mooy génn tontul ma kon loolu c'est important te lim moo ko nee lii la loolu lay def léegi loolu la foofu mu teg tànk bu ko continuer di ngeen dégg di ngeen ko gis li gars yi di am yëpp dina ko am.